Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokku téléspectateur yi ñuy suivre ci Malikia TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñaan jàmm suñu borom subhanahu wa taala ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko wàcce ci seen kaw, wàcce ko ci suñu kaw. di leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi mboolem kilifa diine bu nekk ci réew mi, wante di ko teg ci loxo suñu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla sembam yàlla na ko ci yàlla gunge mu yeggale ko sago, dund ba jumaa maamam ji mu songu yàlla ànd ceeg moom mu dem ba jiite ko, njaboot yépp topp ci ginnaaw mu ànd ak wér. waaye ñu jaar ci moom nuyu Haji Malick Dabakh suñu soppe suñu sëriñ, di ko ñaanal moom itam yàlla na ko yàlla may wér, may ko gudd fan. di nuyu xalif généraux yépp, di ko teg ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour, waaye di nuyu suñu kilifa ba ca Touba di suñu waajur Sëñ Muntaxa, di leen ñaanal waaye tamit di sàkku ci ñoom ñaan. di nuyu kilifa àddina yi ñoom ñépp, waaye di nuyu borom kër gi Haji Makhtar Al Amin ak Zul Ibrahima Souleymane directeur général. jël nag nuyoo ñiy liggéeyee ci kër gi yépp teg ko ci loxo suñu mag, suñu soppe, suñu sëriñ Haji Pape Makhtar Kébé Sam, ñu ngi lay nuyu, di la jox nuyoo waa kër gi yépp nga tasaare leen ko. di wax alhamdulillahi rabbil alamin. seen jataay jigéen ak jamono moo dellu si waat ci nim leen koy defalee saa yu nekk, di waxtaan ak yéen. tey nag ñu balaa ñuy tàmbali waxtaan bi ñu ndokkeel leen ci weer wu tedd bi paase, muy weeru sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. doonte le paase na paasewul, ndax lañu maam Seydil Haaji Malick wax, fa aamun summa shahrun summa yawmun ata fiihil huda qarnul quruni. loolaa tax waxtaane ko du paase, ndax bis bi weer wi nekk bisam la, weer wi weeram la, at mi weer wi nekk atam la, te nit ñi duñu doyal ci waxtaane ko. waaye di ndokkeel Malikia TV bu baax ci liggéey bu rafet bi mu liggéey ci jamonoy mawlid bi. wax dëgg yàlla à travers Malikia découvrir nañu kan mooy Seydil Haaji Malick radiallahu taala anhu, wante découvert boobu ñu découvrir Seydil Haaji Malick tax nañu xam kan mooy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ba cofeel gi nga xamante ni moo ñuy jariñ te war suñu digganteek moom mu yokk suñu cofeel. ndax li ñu maam Seydil Haaji Malick wax ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. te nañu indi benn bayt ca Mimiya, bëgg ñu waxtaani ko, jàngat ko. ba ñu maam Seydil Haaji Malick di wax, wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaacu alladi yati min al umami. ba maam Seydil Haaji Malick daf ñoo wax ne, su ma ko mënee waxee noonu, dafa joxe ordre wala dafa jox njabootam ndigal ni lu war la topp sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, warugar la, wante it sopp ko warugar la. waajibun taatuhu wante wa waajibun mahabbatuhu kan alhaadi. li tax maam Seydil Haaji Malick ni nañu topp teg ci ne nañu sopp
pour nga topp nit ki faaw nga sopp ko ndax cofeel moo lay yóbbu ci ki nga sopp nga di ko roy ci ay doxalinam moo xam waxin la moo xam jëfin la. exemple bi ñu ciy joxe mooy suñu njaboot yi soo gisee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci penc mi ñu leen di tudd moo xam ay woykat lañu moo xam ay mbëru làmb lañu moo xam ay joueur lañu ku ci yàlla nattu ci njaboot gi ba nga sopp ci kenn bu dee joueur la mayo ba muy sol ngay sol bu dee mbëru làmb la colka ga na muy soloo ngay soloo na muy doxee ngay doxe bu dee waykat la kazalika comportement ba muy am ngay am. loolu moo tax waajur yi war a def yitte ba seen njaboot yi ñu fexe ñuy sopp ki jara sopp muy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. ci bi ñuy nekk tuut tànk ñu xamal leen kan mooy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy alhaadi. ba ngay jàng fatiha ba nga waxee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in danga caa teg ni ihdina siratal mustaqim. yoon woowa nga bëgg a aw am na ku yàlla yebal pour mu jaare la ci ndax mooy alhaadi ila siratikal mustaqim. booy jàng salaatul faatixi boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin ñu ne la mooy kan nga ne alfaatixi lima ughliqa mooy kan alxaatimi lima sabaqa mooy kan annaasiril xaq bil xaq mooy kan alhaadi ila siraatika mustaqim. loolu moo tax maam Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu ni ñu kon kat waru gar la ñu topp ko wante balaa nga koy topp danga koy sopp. moo tax faaw waajur yi bàyyi xel naka la ñuy orienté njaboot gi ci sopp sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax suñu borom moo ñu njëkk a wax ni walakum fi rasulillahi uswa xasana ndax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo defal lu mu defalul kenn daf koo tànn ci biir ay tànneef tànnee ca sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñi yàlla bind ñépp yonent yi ci gën waaye ci biir yonent yooyu mu tànnaat ca biir ndax tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. bu amee 124 000 yonent ca biir 124 000 yooyu mu settee ca sélectionné génne 313 ca biir 313 yooyu mu tànnaat ca génne ca 25 muy ñaar fukk ak juróom bàyyiwul tànn bi mu continuer di tànn ca biir ñaar fukk ak juróom yooyu mu génne ca juróom ñuy ulul azmi mu tànnaat génne ca kenn muy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu tax suñu waajur wu tedd wa yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko yërmande ak njéggal Baye Ibou Sakho ku soppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ko à travers Maodo mu daan wax naan Moustapha mooy premier yi. loolu nag jagle la bu ko suñ borom subhanahu wa taala defal ndax jamono ya mu koy tànn ca biir tànneef ya te tànn bu sell ba mu ko tànnee jamono yooyu la sellale lépp lu sell ca jamono ya mu koy tànn ca tànneen bu sell ba la suñu borom subhanahu wa taala sellale lépp lu sell orienté njaboot gi orienté mbindeef yi ci lépp lu suñu borom di gërëm subhanahu wa taala. moo tax suñu maam Sëriñ Babacar Si al Qutb radiyallahu anhu wax ca hamziyaam ba fal Mustafa safa bi safwatihi rabbal baraya bi ma yurdihi safwa. loolu cër la bu suñu borom subhanahu wa taala defal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax
Serigne Cheikh ni soo ma doon laaj kan mooy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dama lay wax ni mooy ki nga xam ni leeram moo fóot ruux yi yépp. ruux bu nar a tilim rekk leeru sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay fóot ndax ruux waruta tilim ndaxte suñ boroom subhanahu wa taala la jóge ak cellteem ak setam kon buy dellu ca subhanahu wa taala dafa war a set sell moo tax ruux bu nar a tilim rekk suñu boroom subhanahu wa taala ci leeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam lay fóotee ruux googa wante jëmm walla yaram bu nar a tilimit leeru sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy fóot ndax jëmm ji ci la bakkan bi nekk bakkan bi war a sol mbubbu ruux moo tax mu ni fas al ujibka bi anna nuural Mustafa tahurat bihil arwaaxu wal ajsaam yàlla na ko yàlla dolli leer moom itam mu dëppoog la maamam soppeem sëriñam ndax moom nee na Seydil Haaji Malick mooy sëriñam mu dëppoog la mu wax ne fi aalamil mulk wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi hada gaayatul karam fi aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi hada gaayatul karam wallaay doy na tedd nga ca aalamul malakut ba suñu boroom subhanahu wa taala ne alastu bi rabbikum lépp ni tekk dara yënguutul ruuxu sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam moo tontu ni balee arwaax yi yépp topp ci ginnaaw réponse sang ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam répété balee bi kon arwaax yépp nga topp ca gannaaw ruuxam waaye fi aalamul mulk mbooleem aji saam yi yépp ñu ngi topp ci ginnaaw sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolu doy na tedd nga loolu moo tax mu doon wax ni in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah gis nga topp ba maam Seydil Haaji Malick wax ni nañ ko ko topp cofeel ga mu wax ni nañ ko ko sopp dellu si waat ci alquran ndax ki nga xamante ni suñ boroom rekk moo la ñor subhanahu wa taala nga sopp bëgg ko am nga koo jaar ci moom pour subhanahu wa taala nangul la cofeelam muy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax suñ boroom tagg ko te la mu ko taggee li wóor te wér mooy li tax nga kawe ñépp supérieur ñépp tiim ñépp mooy jikko nga rawee ñépp ba yàlla joxoñ la ci loolu nag moo tax kon maam Seydil Haaji Malick jox ñu ndigalu topp ko waaye ndigalu sopp ko ndax li annal muhibba li man yuhibbu mutii'u nit ki moom bu la soppee rekk toppandoo la ci sa colin ci sa doxin ci sa doxalin yàlla na nga fekk na yow ma mu sopp doxin ba jekk na yàlla na fekk na comportement ba nekk na comportement buy defar penc loolu moo tax nag maam Seydil Haaji Malick ni moom du digal njabootam nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare toog fee di leen xool daf daan wax ne ci nettali bu ñu mag ñi nettali man Malick bu ëllëgee bu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ñeenti saxaabaam taxaw man Malick dinaa leen juróomeel daan wax ne mën na maa gën a yaatu tànk mën na maa gën a gudd tànk waaye fu mu teggee ma teg te loolu neex naa dégg tey ku sa kilifa jógoon di dem nga topp ci ginnaawam su teggee tànkam nga teg fa mu teggee su teggee nga teg fa mu teggee buy yeggee fa mu jëm nga yegg ca wetam loolu moo tax mu ne man Malick su ëllëgee bu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ñeenti saxaabaam taxaw man Malick dinaa leen juróomeel dégg naa Sëriñ Babacar Sy dafa xëy benn bis rek ni ku déggul ni yàlla daanu na doo dégg ni Sëriñ Babacar Sy daanu na li may wax ni maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Oustaz Diène
sama oustaz yàlla na ko yàlla dolli leer ak maxfira ak rahma bi may ñëw Tiwaawan en 83 te bugguma woon sama njàng arrêté moom la ma sama papa booleeloon maa ngi nuyu sama papa Baye Khalifa di ko ñaanal wér ak papa yi fi nekk yépp oustaz Diène nee na mu am ñu wax ji xaw a jaaxal bi wax ji yeggee ca moom mu ne fi ma ko teg de mooy dama wér sama gannaaw ca sama gannaaw Baye Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu mu wéer gannaawam ca gannaaw Sidna Cheikh radiyallahu anhu Sidna Cheikh wéer gannaawam ca gannaaw maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd bi wéer gannaawam ca gannaaw suñu borom subhanahu wa taala te wa inna ila rabbikal muntaha foofu laa teg wax ji mu nekk lu neex a dégg moo tax Seydi Hadji Malick bu waxee topp gi muy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee fu mu taxaw ci wetam am na nu mu koy toppee mu ne nu mu koy toppee du topp paa mu teggi tànk mu teg tànk daf koy topp ci ay jikkoom jikko bu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam teggi rek Seydi Hadji Malick teg jikko booba ba maîtriser ko mu teggi mu tegaat daf koo topp ci jikko dëggu as-sidq ndax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam avant ñu koy yónni ñépp tuddee nañ ko as-sadiqul amin ndax dëgg gu mu dëggu woon ak wóor gu mu wóoroon Seydil Hadji Malick teg tànkam ci as-sidq sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam teg al-adlu Seydil Hadji Malick pare ci sidq te ñépp gis nañ ni Seydil Hadji Malick dëggoo woon mu teggi ca teg al-adlu ba ñépp seede ko ndax maandu paasewul xëy bàyyi yàpp bàyyi soow te mu dagan la lew la waaye nga ni wóoru la ndax gàtt bi nga xamante ni moom la yàpp wi jóge walla meew mi jóge ci gàtt bi wóoru ko ndax ruur na toolu jàmbur walla déet bu ëllëgee Malick du ko mën a layoo ca kanam borom xanaa loolu doy na maandute mu jóge ci paawu maandu teg as-sabru Seydil Hadji Malick fekk ko fa maa ngi dégg professeur Mame Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi koy nuyu moom ak Jabel de passage di leen vraiment félicité mu ni Seydil Hadji Malick dafa topp tubaab bi fu mu samp rek mu samp ci wetam bu sampee cathédrale mu samp zawiya bu jógee mu topp ko waaye noonu mu toppee tubaab bi pour lu tubaab bi yàq moom mu defar noonu la toppee sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ba jikko bu mu jikkoo rek mu jikkoo ko mu jógee tu maandu dem ca sabru Seydil Hadji Malick fekk ko ca muñ ba muy soog a ñëw Tiwaawan ñépp xam nañ metti ba mu fa fekk muñ paasewul jiite ayit ñu yebal ku gàddu ndënd wër dëkk ba wax ni ku Maodo jiite ayit amuloo ayit xam naa ne ñu am fit lañu waaye muñ paasewul dégg ko sa njaboot nga yar sa njaboot ba ñu ne tekk defuñu benn réaction nga xaar ba guddi nga lijjanti ba xam ña doon wax lu loolu gu ut ay teraanga ànd ak lenn ca njaboot ya dem jox leen teraanga ba ñi leen maa ngi leen di jéggalu ci kilifa gu toll ni Seydil Hadji Malick nitu yàlla bu toll ni Seydil Hadji Malick njàngale bu baree ngi ci loolu mu jógee ci jikko sabr ma ngay roy sang bu tedd sallallahu alayhi wasallam topp ko ci raxma yërmande sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam yërmande gi mu nekkee woon ci njabootam Seydi Hadji Malick roy ko ca te dañuy taxaw ci raxma ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa joxoñ sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónnewuma la lu dul pour nga nekk jëmmi yërmande pour xeet bi mu am ay boroom xam-xam yu wax ne aaya bi julli ji rekk ñoo ko moom ñoom la concerné waaye mu am ñeneen ñu ni rahmat lil alamina bi julli déeg yéefar yépp a ko bokk
ndax bu suñu borom ne koy dama laa yebal ngir nga nekk jëmmu yërmande pour xeet bi su dee mën naa ko sañ naa ko waxee ni ma koy bëgg a waxee turu yàlla bi ñuy wax rahmaan la subhanahu wa taala jël defal ci sang bu tedd bi délégué de pouvoir moom itamit yërmande gi yàlla di am ci jaam bi moom it jaam yi moom itamit yërmande boobu la war a am pour jaam yi yépp mbindeef yi yépp maxluuqaat yi dugg kainaat yi dugg xayawaanaat yi dugg jamaadaat yi dugg ñépp a war a yëg yërmande ci wetu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Mas'ud moom nee na yërmande bi du xaas aam la di jamiil xalq boo leen bindee fi rek bokk nga ci yërmande bi bu dee jullit yi dañuy am yërmande fii am ko fële bu dee ñi gëmul nag dañuy am yërmande fii bu ëllëgee nag seen diggante ak seen borom yàlla la concerné ak ñoom mu ni suñ doon joxe exemple ci raxma boobu bu ñu demee xaswatul Uhud rek ci gàttal la fa xew ci dem ba tuur doon deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te la ko causé mooy ndigalu sa kilifa sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam teg ñamu teg fa mu leen teg ñi leen bu leen fi jóge tànk waxuma leen li jóge leen fi su dee ñun dan ñoo gañe xaar leen sama ndigal su dee ñun ñoo gañe xaar leen sama ndigal waaye ba ñu créer victoire ci jullit yi ñu daal di wàcc ba ñu wàccee dem nekk di seddoo xanaa im ya ca la ñu jekku sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bu tuur deretam te wax nañ ni Xaalid ibn Walid moom moo ko jekku ndax xam stratégie de guerre sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam déséquilibre bi mu manqué équilibre mu dolliwaat mu perdre équilibre ndeysaan deret ji sangu ko wax nañ ni deret ji sangu ko wante ci gàttal rek ñu bañ a sori foofu bi mu demee ba reprendre équilibre ñu wax ko annoncé ko dese Hamza biñ ko annoncé dese Hamza nag mu dem fekk Hamza nañu ko reye mu metti torop te dese Hamza xisa la boo xam ne du fi xaj bi mu ko mettee mu jooy yu metti ndax ni ko Hamza doon jàppale ak ni Hamza duggee ci islaam ndeysaan mu ne nag dana fayu rey juróom-ñaar fukki yéefar pour fayoo ko bakkanu Hamza suñ borom subhanahu wa taala nag ñu ko du noonu anna nafsa bi nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal uzna bil uzn wa sinna bis sinn wal juruha qisaas reyin bu ñaaw bii ñu rey Hamza bakkan bi bakkan a koy fay membre yooyu noonu ñu ko def benn bu ci nekk membre bu ci nekk membre a koy fay sa bëñ boobu wadd sax nag bëñ bu wadd a koy fay wante jam-jam yi dañu leen di natt mu paase nag jullit yi jaaxle am kersa ndax li xew mën nañ ni ñoo ko causé ndax ñàkk dégg ndigalu kilifa ku jub sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam du mooyu ku ko jub rek wàññeeku mu dajale leen lu xew suñu defetu tey nañ ko nangoo muñee suñu victoire ci Badr te lii du defet parce que ñun ku dee ci ñun yaa nga jëm àjjana waaye ku dee ci ñoom yaa nga jëm safara ci ci yéefar yi waxtaan ak ñoom mettre leen à l'aise delloo si leen suñu borom subhanahu wa taala àdduni ko fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik kon nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr ida azamta fa tawakkal ala allah rahma ba taxoon suñ borom subhanahu wa taala ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina daal di dellu si nga jàngee ci ni kon kilifa dafay làmboo rahma ci mbooleem njabootam bu njabootam defee lu safaanu it na sol mbubbu rahma loolu lañ fay jàngee ñu ko nag yërmande gi nga xamante ne xam nga ni moo tax may yónni la ci xeet bi moo tax nga wàcc ci seen kanam nooy ba mën a wax ak ñoom delloo si leen mettre leen à l'aise waaye nag jéggal leen non seulement jéggal leen mais jéggalul leen sa borom ndax yow koo jéggalul ma jéggal ko mushawara ba nga daan defar ñoom
concertation ba continuer di concerté wu ak ñoom wante soo dogo su dogu jotee nga dogu soo dogee bàyyi maag sa bopp iza azamta fa tawakkal ala Allah kon xam naa ni waxtaan bi jeexul waaye waxtu wi moo jeex ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci suñu xol sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal suñu njaboot yi yaru yiw yi soxna Cécile soxna Marème ak Nguuda ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal barke ci seen liggéey yàlla sàmm leen ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax xanaa ñu tëjee rek ba fii xubbi xayril aalamiina wiqaayatun waqaanaa bihil baari azal insi wal jinni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu